Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum la diaspora, man la seen doom Pape Diouf, le leader de la génération consciente. Et tey nag dañu ñëw di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal àq ci weeru tedd wi di ñaawlu li nga xamante ni fan yi mi ngi nekk phénomène di dugg ci sunu réew. Donc nous en tant que porteur de voix je pense que ni tey nit ku nekk rek yaay jigéen mooy sa yaay. nit ku nekk am nga mag bu jigéen et je pense que ni jigéen dañ ko war a aar jigéen dañ ko war a protéger jigéen dañ ko war a ëmb jàppale ko mais jigéen kenn waru ko toroxal jigéen kenn waru ko def jëf ju ñaaw ndax jigéen yàlla moo ko sutural kon ma ñëw nag tey di ko ñaawlu di lancer un message solennel ngir ngalawaay sunu jigéen ñi nañ leen ñooy sunuy mag ñooy sunuy jabar ñooy sunuy rakk ñooy sunuy jigéen yàlla na fi li yam di nag mastawu ñi nga xamante ni lii dal na leen ñu ngi leen di jaale di ñaan yàlla li yam fii wasalaam.